salaamaaleykum mbokk yi xaddi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu amaat mbég mu rëy ñëwaat ni ñu baaxoo di ko def suñu ay émission sunu yaakaar ni ki ay taalibe Insa Almasi bi kon li nga xam ne mooy suñu jubluwaay mooy fas yéene séddoo ak yéen lépp li nga xam ne mu ngi ci téere bi ñuy wax biibal bi waaye waxtu yi ñu nekk di jukki téere bi nga xam ne ni moom moo la ñuy woowee jëfi ndaw ya maanaam nekk téere bi nga xam ne ni moom moo jiitu gannaaw bi nga xam ne Almasi bi Insa yéeg na kaw asamaan kon ñu siy gis li nga xam ne moom la taalibe yi def ci gannaawam ci ay kéemaan ci ay njàngale ak naka la leen yàlla jiitalee ba ñu samp jàngu bi kon ñu toll ci saar ñeent bi ñu jógee ci saar ñett bi ñu ngi jublu tey kon ci saar ñeent bi fas yéene gannaaw bi nga xam ne gis nañu kéemaan bu njëkk bi nga xam ne moom la taalibe yi def gannaaw bi Insa yéeg kaw asamaan kon ñu wéyal tey suñu jukki saar ñeent ci jëfi ndaw ya ay benn mu ne bi ñuy wax ak mbooloo ma saraxkat yu mag ya ak kilifa yi ñi jiite kër yàlla ga ak saducéen ya dañu daanu ci seen kaw ñu mer lool ci lu ñuy waar nit ñi dégle ndekkiteel ñi dee sukkandikoo ko ci ndekkiteel Yeesu noonu ñu jàpp leen tëj leen ba sa ëllëg sa ndaxte mu nga doon tàmbale guddi waaye ñu bare sañu dégg wax ca gëm nañu te limu góor ñi gëm yokk ba mat 5,000 ca ëllëg sa kilifay yawut ya ak njiit yi ak xutbakat yi dajaloo ci Yerusalem ràññe nañu ci Anas mi saxlakat bu mag bi Kayif Yowaana Alexander ak bokki saxlakat bu mag bi ñu dëj Pierre ak Yowaana ci digg ba laaj leen ne leen li ngeen def ci gan kàttan mbaa ci turu kan ngeen ko defee ci kaw loolu Pierre daldi fees ak xel mu sell mi ne leen yéen kilifa yi xeet wi ak njiit yi bu fekkee ne xettali nit ku wopp ba mu wér moo tax ngeen teg ñu ci penc mi tey ngeen xam li yéen ñépp ak bànni Israël képp ci turu Yeesu Kirist Almasi bi Nasaret mi ngeen daajoon ca bant ba te yàlla dekkal ko ci turu woowu la nit ki jëlee ak wér ba taxaw ci seen kanam Yeesu moomu mooy doj wi ngeen xeeboon yéen tabaxkat yi te moo doon doju koñ wi te mucc amul ci kenn ndaxte ci ron asamaan amul wenn tur wu ñu mayee ci nit ñi wu ñu mën a walla wu ñu war a muccee kon bi ñu gisee fit wi Pierre ak Yowaana àndal te ñu xam ne mosuñoo jàng baa ñuy gëstu ci diine ñu daldi waaru ràññee ne dañu ànd ak Yeesu te bi ñu gisee nit ka ñu fajoon taxaw ak ñoom mënuñu ca teg dara noonu ñu daldi santaane ñu génne leen ñu daldi gisee seen biir ne lu ñuy def ak ñi ndaxte def nañu kéemaan gu siiw loolu leer na ñi dëkk Yerusalem ñépp te mënuñu ko wetti
waaye ngir mbir mi bañ a law ci xeet wi dañu leen aaye ñu bañ a waxati ak kenn ci tur woowu. noonu ñu woo leen ñu tere leen bu wóor ñu waxati mbaa waare dara ci turub Yeesu. waaye Pierre ak Yowaana ne leen bu fekkee ne déggal leen te bàyyi yàlla mooy li jub ci kanam yàlla seet leen, waaye ñun mënuñoo bañ a wax li ñu gis te dégg ko. noonu kilifa yi tëkkuwaat leen yeewi leen ñu dem, ndax amuñu benn bunt ci ñoom ngir mbugal leen. fekk ñépp di màggal yàlla ci li xewoon, ndaxte nit ka ñu fajoon ci kéemaan googu weesoon na 40 at. bi ñu leen yeewee nag ñu dem ci seeni mbokk nettali leen li saraxkat yu mag yak njiit yi ya waxoon lépp. bi ko mbokk yee déggee nag ñu mànkoo di sant, ñu mànkoo di seen kàddu yàlla ne, borom bi yaa sàkk asamaan, suuf, géej ak lépp li nekk ci seen biir. yaa wax jaar ci sunu maam Daawuda sa jaam mi doon gémmiñu xel mu sell mi ne, lu tax xeeti àddina di baax, lu tax xeetu àddina di baax, lu tax ñuy fexe lu mënula am. buuri àddina dañoo booloo te kilifa yi dajaloo di bañ borom bi ak almaseem, ndax ci dëkk bi Hérode ak Ponce Pilate ànd ak xeeti àddina ak bànni Israël likkoo nañu ngir daaneel sa ndaw lu sell li nga fal di Yeesu, te def lépp li seen kàttan ak sa ndigal tëraloon. léegi nag borom bi seetal seeni tëkku te may ñu ñun say jaam ñu sax ci sa kàddu ak fit. tàllalal sa loxo ci wéral ak wone ay kéemaan ak ay firnde, jaarale ko ci turu Yeesu sa ndaw lu selli. bi ñu ñaanee ba noppi, béréb ba ñu booloo woon daldi yëngatu, te ñoom ñépp fees ak xel mu sell mi, ñuy wax kàddug yàlla ak fit gu dëgër. mbooloom ñu gëm ñi bokk wenn xel ak benn xalaat. kenn daawula aakimoo dara ci alalam, waaye dañoo bokkoon lépp. te ndaw yi di seedeel ndekkiteel Yeesu borom bi ak kàttan gu rëy, te yiw wu yaatu ëmb leen ñoom ñépp. kenn ci ñoom ñàkkul dara, ndax képp ku nekk borom suuf mbaa am ay kër jaay na ko indi njëkk li, teg ko ci loxoy ndaw ya ñu di ci sédd kenn ku nekk li mu soxla. naka noonu amoon na fa ku tudd Yusufa, te ndaw yi dàkkantale ko Barnabas, mi tekki kiy dëgëral fit yi. mu soxi ko ci giiru Lewi, te juddoo dunu Sipaar.
moom nag jaay na tool ba mu moom indil xaalis ba teg ko ci loxoy ndaw yi. kon mbokk yi suñu jukki ñeenteel bi ci jëfi ndaw yi almasi bi mu ngi noonu ñu dégg ko gis xew-xew yi nga xam ne am na gis kéemaan yi yàlla def ci seen biir waaye gis itamit ni yàlla yónnee xel mu sell moom nga xamante ni digge woon na ko jaare ko ci almasi bi Yeesu ni li gën ci yéen mooy ma dem ngir xel mu sell moom mu ñëw te xel moom bu ñëwee di ngeen jot doole te di ngeen nekk sama ay seede ci xeet yépp di ngeen def ay kéemaan ci sama tur. kon ñu gis ñi nga xamante ni ñoo reylu woon almasi bi Yeesu doon it jéem a fexe lal ay pexe ngir teqatal ndaw ya mu yónni woon waaye gis nañu li nga xamante ni mooy fit ak doole xel mu sell mi nekkoon ci ñoom niñ ko waxee ne dañoo yéemu woon ndaxte Pierre ak Yowaane jànguñu woon kàddu yàlla, jànguñu woon diine, xamuñu woon diine, daawuñu gëstu ci diine ndaxte ñoom ñoo daan jàngale diine. kon ñëpp ñi fa xamoon diine rek ñoom xamoon nañ leen te lay ndaw yooyu doon wax daf leen waaroon ndaxte dafa àndoon ak xóotaay gu rëy xóot te am doole. kon mbokk yi xarit soppe yi jukki baa ngi noonu te ñu bàyyi ko ni ñu baaxoo di ko def kenn ku nekk ci yéen ci li nga xamante ni moo ko gën a ñor moo ko ëppal solo wala fala xelam gën a dëju ci jukki bi bu ko defee mu jokkoo ci ak ñun ñu indi ci ay leeral yu ñu jukkee ci téere bi ba tey indi ay waxtaan gën a yaatal waxtaan yi ngir kenn ku nekk mën ci gindiku. di leen jaajëfal bu baax gannaaw bi ñu sant yàlla it mu ngi leen di sant leen gërëm ci li ngeen saxoo di ñu topp di leen jox dig daje ci benn émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf di leen yàlla sàmm te barkeel.